waaw kay jërëjëf suñu Cheikh yasaluka naas ani saa qul innamaa ilmuhaa inda Allah wa maa yudrika la'alla saa'ata takunu qariiba inna Allaha la'ana al-kaafiriina wa a'adda lahum sa'iiran xaalidiina fiihaa abadan laa yajiduuna waliyyan wa laa nasiiraa yawma tuqallabu wujuuhuhum fi nnaari yaquuluuna yaa laytanaa ata'naa Allaha wa ata'naa rasuula wa qaaluu rabbanaa innaa ata'naa saadatanaa wa kubaraa'anaa fa adalluunaa sabiilaa rabbanaa aatihim di'fayni mina al-'azaabi wal'anhum la'nan kasiiraa wa la'nan kabiiraa. fii aay bi day wax ak suñu borom si yonte wax ak yàlla yonte sax ne ko yasaluka naas ani saa nit ñaa ngi lay laaj bis penc ci waaye qul ilmuhaa inda Allah bis penc moom yàlla rek a xam waxtu bu muy ñëw. wa maa yudriika la'alla saa'ata takunu qariiba xëy na sax bis bi ngeen laaj doon bis bu leen jege lool. daana inna Allaha la'ana al-kaafiriina wa a'adda lahum sa'iiraa maanaam yitti woo xam bis penc kañ lay ñëw ak yooyu daanaka amul solo la am solo mooy ña fa yàlla rëbbu ñi am leen teg moom am leen te buur boo xam ne du neex seen bakkan yow fexeel bu bokk ci ñooñu waaye kañ lay ñëw ak yooyu bu mu doon sa yitte. loolu mooy sirru bi mooy ci tartib bi ñu tegale aaya bi wa maa yudriika la'alla saa'ata takunu qariiba xëy na muy lu jege kon nag mooy yow fexeel ba xam ña fa yàlla rëbbu la tax mu rëbbu leen nga moytu ko rek ña fa yàlla tere la tax mu leen tere nga sax ci rek waaye bu jiitoo xam bis ba kañ lay ñëw ak noonu toogal na nga war a toogee rek bu la dara bett man saba fi shay'in saaba alayhi nit lu mu màggee rek bu muy tu cere bi jaaw lu waay di bañ dee fekk ko ca bu mu tere kon yow kañ laay dee bu mu doon si yitte fexeel ba meloo xam ne saa yu dee di dikk ci yow fekk la ci melow tax nga bokk ci ñeeyoo yërmande yàlla ak njëggalam rek fexeel ba bu dee ñëw bu mu la fekk ngay bokk ci ña nga xamee ne laana yàlla di leen rëbb di leen xañ teraangaam di leen xañ ak njëgalam ëllëg nga xam loola la koy waral nga moytu ko rek moo tax mu tegale ni aay bi wa maa yudriika la'alla saa'ata takunu qariiba xëy na bis penc bii ngay laaj bu jege la daane inna Allaha la'ana al-kaafiriin yàlla rëbb na mboolem yéefar yëpp bu mooy du leen jëflante ak barkeel seen bi mbaa yërëm leen wa a'adda lahum 'azaaban sa'iiraa yàlla waajale leen mbugalum sawarum méttee métti daan ne yawma tuqallabu wujuuhuhum fi naar bis ba nga xam ne ñu ngi leen di sànni ci biir sawar ñu fay xalambaay yi di wëlbatiku ñu wax nag naan su ma yëgoon yaa laytanii ataana Allah wa ataana rasuula aka neexoon ma toppoon yàlla topp yónent bi ci lam daal santaane ataana Allah wa ataana rasuula aka neexoon ma toppoon yàlla topp yónent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lañ doon woote naan nag rabbana inna ataana saadatanaa wa kubaraa'anaa yàlla ñu kat dañ daan topp suñu sang yi rek di topp mag ña rek fa adalluuna sabila ñu réeral ñu ba xamatul woon luy yoon wax loolu kon junj bu am solo la koy def sang di ko topp nay muy ku lay woo ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo léegi ñoon bokk mucc koo ne mag la mag mat naa topp nay mag moo xam la nga koy toppee day lu yàlla yonent bi gërëm boo léegi ngeen bokk mucc waaye topp naa mag mi ngeen ne mag na rek topp naa sang de ngeen ne saab sang la rek xooloo la nga koy topp lu mu doon dana waral kàddu yi ëllëg rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila rabbana atihim di'fayni min al-'adhabi wal'anhum la'nan kathira ñoom yëfare ñooy wax loolu naan yàlla ñu kat dañoo toppoon ñee ñu sàggan looñu ñu moytu looñu yàlla umpuli lañu li ñu war a topp yàlla ngi leen duubutal ñoom ñooy ñu toppoon mbugal loo ñu jox benn jox leen ko fukk ndax ñooñu tax a dëng waaye day fekk nag lu waaji naan layta wa hal yanfa'u shay'an layta sababan wa fasaraytu mais layta amul njariñ de su ma yëgoon wala sa boo ne su ma yëgoon na dem kon fii fi adduna laataa foofa yow awalam nu'ammirkum maa yatazakkaru fiihi man tazakkara wa jaa'akumun nadhiir aw xanaa ko tontu ñenn ña ne li ngeen di wax ni wees na adduna may naa ne fa temps bu ñu fa dundoon bu yaatu yebale leen ñu leen di waar ndax li ngeen fa dundoon ci temps fàttalikum man yàlla ak xam ma dafa xajutoon wala dama leen a yëbalatoon ay nit ñoo xam daan naan leen yàlla nee na lu teewoon ngeen sànq seen waxtu ci lu ko jarut wan ginnaaw ñi leen daa woo ci yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen woo ci lu baax topp ñeneen ñoo xam ne wowuñ leen ci noona boobaa rëccu képp la ju te rëccu ko nag mi ngi rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana baat bii nag li tax mu raglu mooy ñun dañoo bari ko fi la Sénégal dañuy topp mag ñi mag kenn du ko topp ngeen ne mag la kese dañuy topp mag ngeen ne toppkatu yàlla la waaw dañuy topp am mag ngeen ne toppkatu yàlla moo tax ma wax ba tàyyi ne toppe aayul kañuy topp lañ koy toppe kay la ñu xam ne noonu ndax yéen sax mii suñu boone wattabi millata ibrahima hanifa toppal ibrahim tuddal ko ay yonent ne ko ulaa'ika hadallahu fa bi hudaahum muqtadi ñii la yàlla gindi royal seen gindi kii rajul mu'min mi laa la fi yaktum imaanahu googu doo wax naan yaa qawmi ittabi'uuni ahdikum sabila rashad bu ngeen ma toppee ma xamal leen day njub ga kon ku dul yonente sax sañ naa woote ne nañ ko topp waaye na fekk nag lañ koy toppul mooy la yonente saa sam nekkoon rek
kon demee topp lu daan aayul kii topp ak lañ ko toppee rek léegi nag képp koo xam ne topp nga nit te la nga ko toppee du lu yàlla gërëm fa ngeen mujjal ak mooy laytani lam attaxid fulaanan xalila laqad adallani an dikri ba'da iz jaa'ani wa kaana shaytaan lil insaani xazula nga naan ak neexoon diw mi du ma xaritoo woon sama xaritoo woon moo ma teg lii ma dal tey ci àdduna lu ma naqari ci àdduna xaritul diw moo ma ko teg mooy yaa laytani lam attaxid fulaanan xalila ak neexoon defuma diw sanga muy sama xarit ndax xarit li mën ci ni dafa bari kon képp koy topp mbaa ngay xarit ak moom nay koo xam ne daf lay fàttali yàlla di fàttali yonent bi di la xamal tere yàlla tere yonent bi nga ànd ak moom ca loolu boo léegi ngeen bokk mucc wallahu taala alam bi sawaab Ali Mourtada TV, la télévision